ah ndaw lu rëy lu musul am fenn nag fan lay amee Ravin Night Club andi ceeg kan waa Somo TV ànd ak seen doom seen xarit l'enfant Seydi de Yeumbeul Ndiogou Mbaye et son groupe aussi aisé à l'aise man Ndiogou Mbaye maa leen di woo le 30 décembre Ravin képp kuy ñëw solal lu weex biir seen loof jàmm ak salaam man Ndiogou Mbaye maa leen di woo le 30 décembre Ravin képp kuy ñëw solal lu weex biir seen loof jàmm ak salaam woo na leen waaw waaw na ñëpp teew maa ngi leen di woo yéen waa Yeumbeul Pikine Guédiawaye Parcelles Médina Dakar Plateau man maa leen di woo andi ceeg waa Somo TV ñoom laa ci àndal waaw ndeysaan Somo TV yaa ngi yëngal Sénégal yëngal bitim réew bali bi yow la nu yaakaar ay waay Somo TV bëgg naa leen yàlla na ngeen di maam di leen waay man Ndiogou Mbaye yéen laay bëggee man yéen laay woo ak jigéen magal